sa day yàq image Sénégal léegi nag ci loolu dañ ci joxoñ baaraamu tuuma ñi nga xam ne ñoom ñooy cantaakoon yi yow kenn nga ci responsable yi foofu noonu loolu lan nga ciy tontu. waaw moom tuuma mënta ñàkk. waaye il faut se poser la question ana lan moo tax ñu tuumaal cantaakoon yi ñoo ko def. ñu reformuler question bi cantaakoon yi ñoom ñoo ko def wala du ñoom ñoo ko def. je pense que dégg ngeen suñuy responsable ñu prononcé wu ci dès les premières heures de ces émeutes. moo xam Serigne Saliou Thioune Gueule Tapée ñuy taawub cheikh bi. moo xam Serigne Khadim Thioune di doom également ci cheikh bi di député à l'Assemblée nationale. ñoom ñëpp dégg nañ seen kàddu. à travers les radios de la place ñu daal di koy condamné te woo it mbokki taalibe yi ci ne nanu fàttaliku rek li nu sëriñ bi mës a jàngal. monsieur Kane dinaa la fàttali ne mbir mii nga xamante ne nii peut-être moo tax ñenn ñi di jàpp ni cantaakoon ñi dara lañ ci mooy mbirum arrestation Cheikh Béthio waaye c'est pas une chose boo xamante ne nii luy door a am la. Je vous rappelle que Cheikh bi ça fait 6 mois maintenant que mu nekk sous mandat de dépôt dans le cadre d'une information boo xam ne ni yoon da ko ubbi ci moom ci xew-xew yi amoon Madinatu Salaam kon bu juróom benn weer jaaree fii te mosuñ ñoo dégg ci dara mu nekkoon ci Thiès ñu ko fa daan fekki di ko siyaare sans problème ndax jàpp ne ci réew yoon lañu nekk yoon jàpp ni war na ubbi l'enquête bu jëmee ci moom pour saytu lañu koy tuumaal ndax am na wala amul. doguma la wante léegi ci sa biir kàddu dang ne dañu jàpp ne cantaakoon yi ñoom ñoo ko def bu ñu la dégloo bu baax dafa mel ne yow da ngay dëggal ne nga cantaakoon yi defuñu ko réponse bu leer lañ ci soxla ñoo ko def wala defuñu ko. xam nga du yow du man ku nekk wala kenn ku nekk ci plateau bi. jàpp naa ku muy sa liggéey nga ni diw la wala du diw. dans un état organisé su amee xew-xew yu am. dafa am ay corps dafa am ay services yoo xam ne ni il leur incombe ñu leeral loolu mu dem waaye dama jàpp ni fii ñu toog kon li tax ñuy waxtaane ces événements c'est xool lan moo war a mën a lan moo ko war a mën a wundu ak lan mooy liñ ci war a mën a indi ci saafara. li tax ñu laaj bi yow da nga nekk responsable nekk ci cantaakoon yi ñu am organisation kon yaakaar nañ ne lépp loo xamante ne nii mu ngi xew ci biir war nga ñu cee war a mën a tontu moom moo tax ñu laaj bi. waaw boobu léegi loolu lay def monsieur Kane ce que j'ai dit c'est très clair dama ni li tax ma njortu ni loolu moo indi ñuy xalaat ni ay cantaakoon dara lañu ci mooy gis nañu cantaakoon yi naqarlu transfèrement bi nga xamante ne ni moom la ñu transféré Cheikh Béthio de façon illégale complètement illégale droit laa jàng ñi jàng droit yëpp te nekk des professionnels du droit xam nañu ne c'est foncièrement illégal. dinañ yegg ci ponk boobu bu ñu anticiper nañu yegg rek ci question bu njëkk bi. foofu yëpp dinañ fa yegg. bien que le gouvernement mu ngi continuer à travers les services de l'administration pénitentiaire di ko wutal ce fondement juridique. ça n'a aucun fondement juridique. loolu di premier problème dans un état. deuxième problème te ñu yàgg ko naqarlu mooy dañoo ni mbir mi ndegam mbiru yoon la na ko yoon doxal di mu waree. on ne veut que la justice dans cette affaire que ce soit tiré au clair mais su amee des actes qui sont posés allant dans le sens de wane une immixtion maanaam mu mel ni ñi nga xam ne ni ñooy féete wàllu exécutif seen loxo tàbbi ci mën na créer ay troubles dans les esprits loolu peut-être indi woon na effectivement que ñu gis ñu fan yi ñu dem Rebeuss waaye ma lay fàttali rek monsieur Kane ni mardi la ñu fa dem ak vendredi kenn gisuñu fa lundi kenn gisuñu fa mercredi. bu dul dara dégg nañ tamit maître Seydi kenn ci avocat wu Cheikh bi lancé benn ultimatum bu dul loolu tamit gis nañ mouvement cantaakoon yi ñu assiégé tamit prison bi nga xam ne moom mooy Rebeuss loolee yëpp nag est-ce que du loolu moom moo tax ñu joxoñ baaraamu tuuma. waaw en fait ultimatum bi je pense que bu ngeen amee élément bi ngeen ko tegaat je pense que c'est exagéré de parler d'ultimatum. ultimatum peut-être par rapport à la préoccupation que l'État doit avoir pour la santé du Cheikh et pour sa vie ndax dafa tawat te loolu encore une fois du loo xamante ne nii c'est un prétexte que les gens veulent utiliser dafa fekk ni Sénégal gii ñu dëkk amul kenn koo xam ne ni tawatu Cheikh bi ump na la parce que ça date de 4 ou 5 ans maintenant loolu bu amee
lu mel ni xew mu nekk ci loxoy yoon dara wartatee li nga xam ni moo jëm ci ay àqam ak yelleefam parce que faut toujours def maanaam l'équilibre entre li nga xam ne ni moom la yoon laaj pour saytu mbir ba mu yegg ak li nga xamante ne ni mooy àq ak yelleefu nit ki te bakkanam xaj ci ndax su ma lay ci jox rek misaal nit koo xam ne ni da nga koo téye mu am une menace qui pèse sur sa vie mu war a mën a am possibilité am liberté provisoire wala mën a dem à ses rendez-vous médicaux que parce que simplement sous le prétexte que non yoon da koo soxla nga ni doo ko bàyyi mais mari day tali loolu bu doon une personne lambda ba mu ñàkkoon ci bakkanam kooku yoon dootul yeggaleeti une telle enquête procédure bi fa lay yem moo tax encore une fois c'est un équilibre qu'il faut savoir garder rawatina nag encore une fois ba ñu nekkee juste ci ay présomption amu fi dara loo xam ni c'est encore établi. dinañ dellu si waat ci yow sëñ bi il n'est pas poursuivi en tant qu'acteur ou auteur principal. mais en tant que présumé. d'accord dinañ dellu si waat ci yow Ibrahima Bocoum Birame Faye kon déglu nga Bocoum li mu wax tey jii li xew bu ñuy situer responsabilité yi ñan la ñu war a wax ne ñoom ñoo ko def. déglu nañ Bocoum bu baax. dafa naa ne aussi dafay yittewoo. dafay am solo ñu dellu si waat ci xew-xew bi maanaam ci li am su ma juumul ñaar fukki fan la woon ak juróom-benn ci weeru avril 2012 Médinatoul Salam dëkk bu nekk booru Mbuur mu am ñaari doomi aadama di ay sénégalais comme ñun yoo xam dañ leen faat ci ay anam yu doy waar yu jéggi dayoo rob leen rob goo xam ne am na enquête sax su ma juumul bu biral ni bi ñu leen di rob am na kenn koo ci xam ne dafa doon noyyi donc jotuloon ñàkk bakkanam bi ñu koy rob loolu bu xewul kër Cheikh bi it wetu kër Cheikh bi la xewee loolu daal lañ jàng gum ñun jusqu'à la preuve du contraire bi loolu amee yoon teg ko loxo bi ko yoon tegee loxo bon fait yi association de malfaiteurs la meurtre inhumation sans respect des lois sur les inhumations détention d'armes sans autorisation légale donc ak yeneen yoo xam ne ay tuuma la yu ñu teg ci kawam yoon teg ko loxo ñu téye ko Thiès bi ñu ko téye Thiès ay téeméeri doomi aadama ay taalibeem parce que kilifa diine la aussi ci dëkk bi di ko ñëw di seet si bari fa lool mu indi wàllu insécurité ci maanaam maison d'arrêt de correction bu Thiès ki ci seen xam-xam màcc ne li gënoon am solo loolu njariñam la mooy ñu toxal ko jële ko mag bu Thiès indi ko Rebeuss te déglu naa direction de l'administration pénitentiaire mu def ci benn jàngat ne loo xam ne dafa am base légale la bi ñu ko fi indee parce que rafetlu naa léegi kàddu yi mu wax ne Serigne Khadim Thioune ak Serigne Saliou yëkkati nañ ay kàddu wooteeb dal maanaam ñu dal xam ñu ñëpp a bokk dëkk bi dañ ko war a aar alalu askan wi war a aar bien public war a aar aussi bien privé